زال الذي قد سنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي قد سنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم عده ستا من سوال كان كصيام الدهر. قال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون واتقوا الله تعالى وأطيعوا ولازموا التوبة والاستغفار وإياكم والإهمال والتقصير في عبادة الله تعالى. واعلموا أن الدنيا مسرعة للآخر وأن الدنيا عمل ولا حساب وأن الآخرة حساب ولا عمل وإياكم وإفساد ما قدمتم من تلك العبادة. أيا صوام النهار وقيام الليالي يا كثير الصدقة والإحسان إلى الناس ولسانك مسقول بتلاوة القرآن وذكر الله أتراك بعد ما شئت من عبادك من حزب الرحمن تنقلب على عقبيك كتسير من حزب الشيطان أتراك بعد ما كنت في عدد المصلين ترك الصلاة وهي عماد الدين فالصلاة نور للقلب مرضاة للرب صلة بين العبد وبين ربه فحافظوا عليها وعلى جميع الواجبات واجتنبوا المحرمات قلبا وخالبا إن المحرمات حرمات وحرمة ربك ولا تطلب ولا تكثر فبذلك وقوع في الهوان. وصلى الله على أشرف الخلق الأنبياء على أشرف الخلق أجمعين صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ñu ngi jiital sant yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala te jullee ko salmal ci ndawam la Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. di leen baalu àq di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala boo ñu jéggal di leen baalu àq ci weeru màgg wu tedd wii ñu jugee di ñaan yàlla tabaraka wa taala suñu borom bi subhanahu wa taala lépp luñ defoon ci biir weeru ci aw yiw yàlla nañu ko suñu borom bi subhanahu wa taala nangul lépp lañ ca def ci mu doon ay njumte yàlla nañu ko yàlla jéggal waaye lañ ca def ci jëf ju baax mu néew mu bari yàlla nañu ko suñu borom defal suñu misaanul asanaat yàlla fulal ñu ko te làqal ñu ko fa làq du yegg ñi leen baalu àq bu baax di àq ji dox suñu diggante ak yéen ci ñàkk matale gi àq ji war suñu diggante ak yéen ñu ngi leen koy baalu àq te di leen baalu àq di ñaan yàlla dool ñu jéggal ñun ñëpp ñu ngi dénk suñu bopp te di leen dénk ñu bokk ragal suñu borom bi subhanahu wa taala te di ko bàyyi xel moom yàlla. ragal yàlla mooy lépp loo xamante ni lu la suñu borom bi subhanahu wa taala digal nga def sa kéemtalaay kàttan. benn kilifa bu baax doon na wax ne ragal yàlla xaqa tuqaatihi ragal yàlla dëgg ragal lu jafe la waaye nag fattaqullah mastata'tum moom mu ngi fi ragal yàlla sa kéemtalaay kàttan. ragal yàlla nag buñ koy wax mooy nit ki lépp loo xamante ni lu boromam tere la mu moytu ko ci kéemtalaay kàttanam waaye lépp lu boromam di subhanahu wa taala digle mu def ci kéemtalaay kàttanam. ñu bàyyi xel ne jaamu yàlla du ci benn weer rek lañ ko war a def waaye ñun jaam ñi yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala waxoon nañ ñu ci alquran ne dama leen a wàcce ci kaw suuf ngir ngeen jaamu jaamu googa nag ci jamono ju nekk ci waxtu yu nekk ci saa su ne ci jaamu yàlla googa lañ war a nekk
weeru koor bu ñëwee day gën a feddali jaamu yàlla boobu. weeru koor la muy wane mooy li ngeen doon def ci ay jaamu yàlla bu weer wi ñëwee weeru promotion la na ngeen yokk li ngeen doon def ci ay jaamu yàlla. waaye weeru koor buy ñëw dañuy fekk ci ak jaamu yàlla bu ñëwee dañ ko war a terale yokk ay jaamu yàlla waaye du caagi ne weer wi muy ñëw rek ñu doog a commencé di topp yàlla nañ ko war a toppee lañ nekkoon ci ay aada ci jëf yoo xamante ni du noona wala ci waxin wala ci solin ñi arrêté ko bu weeru jeexee ñu delluwaat déedéet yàlla moom giirug dund lañ koy jaamu waxbud rabbuka atta yaatiyaka al yaqin dañuy wax ne jaamu yaa yaqin googu li ko boroom xam-xam yi firee mooy jaamu sa boroom ba keroog sa boroom subhanahu wa taala di la jëlee ci kaw suuf waaye du ci benn weer wala ci ay fan si la ñuy jaamu yàlla loolu njuumte la yàlla waxtu nekk lañ ko war a jaamu ci saa su ne lañ ko war a jaamu ci weer yépp lañ ko war a jaamu waaye weeru koor nag da ci rawati bu ñëwee ñu feddali maanaam yokk lañ doon def ci ay jaamu yàlla yokk lañ doon moytundiku ci ay tere waaye yokk lañ doon jëf ci lépp lu baax yokk sange suñuy cër te jëmmi yàlla rekk tax kon weeru koor bu ñëwee loolu lañu war a yóbbu bu weeru koor ñëwee ba wan ñu ginnaaw it doo caage ne weer yu jeex na rek mbubb yañ soloon di jaamu suñu boroom sajaada yañ daan lem di ci sujjootal suñu boroom dañ koy jëlaat lemaat ko ba mu jekk dencaat ko di xaar weeru koor di ñëw loolu njuumte la ci ab jullit sajaada gi nga doon lal ngir di ci jaamu yàlla sa boroom mbubbum jaamu yàlla mi nga soloon ci weeru koor bu weeru koor jeexee mbubb moomu danga ko war a sol continuer di ci jaamu yàlla li nga doon def ci biir weeru koor bi bu weeru koor jeexee dangaa war a góorgóorlu loolu nga continuer di ko def ci lu baax yàlla sànni na la message waaye yow dafa mel ni message bi dégg nga ko mooy message bi la sànni mooy lépp loo bàyyi woon ci biir weeru koor bi ci jëfi safaan kon yàlla wan na la na bu weeru koor bi jàllee war nga ko mën kon heure boo duggee ci weeru koor bi delluwaat ci safaan ya nga doon def moo xam ci wax la wala ci jëfin la wala ci solin la wala melokaano beneen melokaano yàlla tere woon suñu borom wan na la loola loo mën a bàyyi la ndax diiraa weeru koor bi yépp bàyyi nga ni nga ko bàyyee woon ci biir weeru koor wi weeru koor bi jàllee mën nga ko bàyyee noonu ndax loola dafa xaram waaye lépp loo xamante ni taxaw woon nga ko ci weeru koor yi mu baax la it suñu borom wax na la lii lu baax la loola mënees nga koo continuer ndax yoonu aljanna la waaye li nga bàyyi woon ci ab safaan boo ko toppaatee it wala xiyaasu billaahi këru safaan nga la jëmee ndax ñaari yoon moo am ima janna wa ima naar yoonu aljanna wala yoonu safaan ba wal xiyaasu billaahi taala yoonu aljanna mooy yoon wi la yàlla digal nga topp ko mu leer la ne lii suñu borom moo ko diglee ma def lii da koo tere ma moytu ko loolu yoonu aljanna la yoonu safaan ba mooy lii yàlla da koo tere ma bàyyi bu ma ko toppee kër safaan bi la ma jëme wal xiyaasu billaahi taala kon nañuy góorgóorlu ci jaamu yàlla yi ñu doon def te bañ koo bàyyi yàlla dañ koy jaamu ba keroog ñu koy fekki wax nañu ko bu yàgg dama leen a bind yéen nit ak jinne ngir ngeen jaamu la neen luñ def lu dul ak jaamu ko wala topp ko moom yàlla ci pertaange ëllëg rek lañu yóbbu wal xiyaasu billaahi taala ndax gëm yàlla day yokk di wàññeeku gëm yàlla moom fi muy yokkoo mooy nit ki di sax ci jaamu yàlla gis nga nit ki buy jaamu yàlla na mu ko war a jaamu day dem ba xol bi day yëg suñu borom subhanahu wa taala bu ñu wax yëg yàlla nag mooy heure bu waxtu julli jotee rek loo def lu jullis dootoo ànd teeg sa sago ndax day mel ni day am lu lay fitnaal di la war na la waxtu julli bi jot na ñi mu yokkoo it lépp jëf bu baax bi ñu wax rek sa xol da koy gën a bëgg waaye lépp lu ñu wax ab safaan sa ngëm yàlla bu yokk sa xol da koy gën a dëdd waaye ngëm yàlla yi fi mu wàññeekoo mooy nit ki heure bu demee ba yëg ci xolam lépp fu ko xolam di orienté mooy ci ab safaan xamal ne kooku ak ngëm yàlla wàcc na soo sooxee dafa dégg su ma radda naa asfala saafiliina la dafa nar a dem ba ngëm yàlla gi sax duutu desate dara mooy tax nga gis léeg-léeg doomu aadama jëf sax nga ne kii xanaa bàyyi wat xel suñu borom ngëm yàlla ga moo wàññeeku ba dara nekkatu fa kon ngëm yàlla da yokk di wàññeeku ni mu yokkoo mooy ñi topp yàlla ni mu wàññeekoo mooy ñi nekk ci li suñu borom subhanahu wa taala tere
jëf yi nga xam ne doon nañ ko jëf ci jëf ju baax it ñu xam ne loola jamono bu nekk dañ ko war di continuer waaye waruñ cee wàññi dara moo xam dañ doon jàng alquran la waruñ koo bàyyi ndax ab jullit wartu sañ mukk xëy suba ba ngoon jot te ubbiwu téere suñu borom subhanahu wa taala lii ci donte ñetti aaya alquran ya la loolu moom jullit warta sàgganee noonu benn kilifa gu baax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne nit ki bu xëyee lu mu gàtt war naa jàng ñetti isib ci alquran bu mënul ñetti isib ci alquran faqra'u ma tayassara mu jàng la jàppandi ci moom ci alquran waaye nee na ab jullit warta xëy suba ba ngoon jot yeewu julli fajar ba keroog ngay tëdd ubbiwoo benn ab kaamil lii ci benn aayata alquraaniya ëpp naa def ci ab jullit donte mënoo liir ubbi gi nga koy ubbi sax tiim ko yiw la na nga ko ubbi nga xool ko kon buñ jàpp ne ci koor gi rek si la ñu góorgóorlu jàng alquran bu koor gi jàllee ñu jëlaat kaamil ba tegaat ko fa ba ñëw ma déedéet liñ doon góorgóorlu ci ay nawaafil buñ jàpp ne weeru koor yu jeex na mukk ñu bàyyiwaat ndax nawaafil dañu wax ne nit ki ëllëg la yàlla lay njëkk a seet jëm fi doomu aadama bi mooy julli fa isa salahat kulluhu bu julli gi baaxee lépp baax na waaye nag bu julli gi baaxul daraam duutul baaxati buñ baax seetee julli baax rek lépp normal rek kooku moom aji texe la waaye buñ xoolee julli gi baaxul moom dañuy jàpp ne daraam baaxul waaye borom xam-xam yi dañoo wax ne buñ seetee li ay julli farata mu manki dañuy dellu ci ay nawaafilul xayraat yi mu doon def ci ay julli ñu jël complété ko ngir mu dem ci këru texe ga kon nawaafil yooyu du caagane weeru koor rek dañ ko daan def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ëpp ci borom xam-xam li ñu wax naafili yi mu doon def da koo saxaw woon ci bis bu nekk muy fukki raaka ak ñaar yi mu doon def ak safa ak wiitar wala fukki raaka ak safa ak wiitar ngir dundam da koo saxawoon saxaaba yi doon ko ci roy mag ñi daan ko ci roy ba am na ñoo xam ne ba ci jamono bi nawaafil yooyu moom koor bu ñëwee dañ koy feddali rek def ci mbooloo ma waaye jamono bu ci nekk dañ ko saxoo ba ci seexul xadim radiyallahu anhu sax dafa wax ne ki yor wirdu maxfuus sax farata la ci moom chaque jour mu fukk julli fukki raaka ak ñaar ngir nawaafilul xayraati yooyu kon nawaafil yooyu ñoom nag sosuñ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko roye andiwaat ko yeesal ko kon nawaafil yooyu donte munoo la nga daan naafila ci koor gi boo jullee geewee boo mënee ñaari raaka ñeent ba ak fukk ñaar baax na waaye boo mënee ñaar doo ko def safaak wiitar sax baax na ndax ndolentilu yiw la rek njëkk tisbaar nga julli ñeent raaka lu bëri aw yiw la nga ñëw ci jumaa ji ñu noddu nga toog julli ñeent raaka toog xaar julli gi lu bëri aw yiw la ndax nawaafil la ay naafila la boo jullee tisbaar bay nga julli ñeent raaka yu ay nawaafilu xayraat la yoo xamante ni nit ki waru di ko sàggane ndax bëri gi mu bëri aw yiw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jàngale mag ñu baax ñi doon roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it ñëpp dañ ko jàngale li ëpp ko def nag mooy li ñu doon def ci lu baax ñu war weeru koor wi ñu sànkaat lépp ci jëfi safaan ba walxiyaasu billahi taala day mel ni ñun mën nañoo woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent waaye bu ñu nee suba la bisu julli guddi googu ni mu màggee ni mu doonee guddi jaamu yàlla day mel ni dañ koy fàtte sax ba boo xoolee ci aada ci bët yi rek dañ naan nit ñi fàtte nañ ne ci jaamu yàlla lañ jugee day mel ni aada ji dugaat na ci caaxaan dañuy gën a sax jëmee suñuy programme mooy bis sàngam nangam ci ay caaxaan te dañoo jaamu yàlla ñaar fukki fan ak juróom-ñeent koor ni mu méttee xiif mar ñu ñëw ba ci bis bi nga xam ne si lañ war a gën a feddalee bis booba waaye nag yàlla dogal ñu war a mbégte suñu mbégte ñun ñenn ci ñun suñu mbégte day mel ni ci ay caaxaan lañ koy jëmale ci njaboot gi ci ñëpp ndax léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni dana woor ba weeru jeex nañ na ko woon nam ko teralee say doom ngir xottutal leen yére bu yees ñu sol ko wane na tey bisu feet la ci bis ci yére boobu lay commencé mooy nga ndax da ngay gis koo xamante ni way juróom moo koy xottil yére yu mu sol nga xool ko xam ne bu dee soxna la nga xam ne kii melokaan bii mu mel nii ci lislaam wartoon na romb ay way juróom di génn kër gi ndax melokaan waaye way juróom sax moo ko xotti jox ko mu sol ko mu bége woo ko wan ko na ko sax li nga sol dafa nàngam mu génn
melokaan wu doy waar te ñun ñëpp a ciy teg suñu bët ndax ñun ñëpp ay njaboot lañ nga gis ko te loolay responsabilité bi ci way jur yi la dellu te xale bi mënoon naa sol lu rafet luy wane na tey bisu feet la te dara loo xamante nii lu mooy yàlla dana nekk ci colin googa du ci feeñ te ñun ñëpp gis nañ njaboot yi jigéen ñi melokaan yi mel masuuliya la boo xamante ni ci way jur wi ala kulli xaalin mu ngi koy soofantal di ko doyadal waaye nag bis bu bàyyee xel na dana teew ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala bala moo buuse benn tànkam ci kanam suñu borom yàlla dana ko laaj njaboot gii bi ñu sol lii bi ñu melokaan wi yàlla gërëmut ana yow foo nekkoon ndax kii bi mu sol melokaan wi di la romb xanaa nekkoon sa biir kër yow wala yow yaa ko seetaanoon wala dangaa bàyyi woo woon xel ne bis dana ñëw nga taxaw sama kanam man suñu borom subhaanahu wa taala ñoo ko te dégg nag waaye responsabilité bu yàlla teg suñu kaw la kon ba ci njaboot yi sax nañu def kémtal lay kàttan ci li ñu sol ci li ñu melokaanoo ndax soo xoolee mbon gi ci yëpp responsabilité bi ci waajur yi lay dellu li ci ëpp boobu wala nag mu doon gone goo xam ne dem nga boobu def nga la nga war a def lépp mënutoo ci dara nga doo ko bàyyi waaye fii xale bi moom mësoo rëgg ak but ci fa ñu yàlla di teggee jëf ci kawam moom responsabilité boobu sa kaw la nekk léeg-léeg nag dañu dégg waajur ñu wax ne man sama doom mënulu ma ko dara ki ngay dundal nga ne mënuloo ko dara yaa koy jox mu lekk yaa koy jox mu naan yaa koy jox mu sol nga ne kii mënulu ma ko dara kon yow xamoo responsabilité bi la yàlla dénk waaye boo xamee responsabilité bi la yàlla dénk rek da nga xam ne mënal nga ko dara wala mënuloo ko dara te boo delloo sa bopp da nga xam ne ndax xale bi mënal naa ko dara wala mënul ko dara kon bis yu mel nii buñ ci yegseet lu mu doon bis feet nañu bàyyi waale xel njaboot gi ci solin liñ leen di jënd ñu koy sol ak melokaan yi melokaanu ak bis bi sax fan lañu dem ndax da ngay gis ko sàgganee doomam mu jugee suba guddi ba benn heure bi yoonam néew ci danaa ndaa dem ñaani ndéwénam bu dee jigéen la wala yaasu mën naa génn dem def leneen responsabilité bi ci sa kaw suñu borom subhanahu wa taala wala la koy laaj kon nañu bàyyiwaat xel bu baax suñu diggante suñu borom waaye rawatina ci njaboot gi di leen tàggat ci ngëm yàlla di leen tàggat ci topp suñu borom subhanahu wa taala garab boo bëggee mu jub ci ndawam nga koy jubbantee waaye boo bàyyee ba màgg ba dëgër boo ko bëggee jubbanti rek fitna mën na ca am waliyaasu billaahi taala kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ñi jeexalee rek li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku wóor weeru koor ba weer wi jeex nga teg ci juróom benni fan woor ko koor coobare wu la nag boo ko deful yàqu dara ci koor gi nga doon koor waaye nag bëgg nañ ku ko man te yàlla man loolu ko nga am wér-gu-yaram nga woor juróom benni fan 6 jours boo ko wooree mel ni nga ko woor at mi yépp waxuñ nag ne danga koy tegle bu la neexee nga woor benn tey noppalu toogaat ñaari fan woor benn ba juróom benni fan yi mat fii ak weeru sawaal wi jeex daal bëgg nañ ku ci woor juróom benni fan lu bari tiyaaba la nag ñàkk koo woor it yàqu dara ci koor gi nga doon woor waaye nag ndondal ci lu yiw la lu baax la lu ñu fekk ci diine la lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale boroom xam-xam yi roy ko bind ko ñu war cee sukkandiku ñun ñëpp ku ko yàlla man loo ci wér-gu-yaram nga def ko yàlla nañu yàlla doollee dimbali yàlla nañu yàlla doollee dimbali yàlla nañu yàlla doollee xiiti boppam yàlla nañu yàlla doollee xiiti boppam mooy yàlla lu yomb la waaye yàlla nañu ko suñu borom jafeel mooy yàlla lu yomb la yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala jafeel ba duñ ko mën a def topp yàlla lu yomb la waaye yàlla lu jafe la waaye yàlla nañu ko yàlla yombalal ba ñu mën koo topp yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla jéggal yàlla na yàlla yokk ñu sutura def ñu dëggi dëggi jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu
سنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسله